tiitaange gi de daa mel ni fi nekk nii du côté Aliou Ndiaye rek wala Mor Baaw rek wala Dame Gaas rek wala Amdi Ndiaye rek wala Bas Ndiaye rek daa mel ni daal wala Ngoone Bada mi nga xam ne yor nañ ay vidéom te Tunkara ne daa yori vidéom daa mel ni du ñooñu rek de tiitaange ji daa mel ni yaatu na de waa RFM gii de yaakaar naa dañ ne may leen nu kenn du nu dàq tiit ñu it gis naa Dawda miin fële muy dëgëre luy wér dit bi ma gis ma kumba beey ñii moom itam kazalika naka noonu te lu jiitu loolu seen jiit la nga xam ne nee noon moom fekke képp moo ko ci boole ndax nit dana fekke dara sax te du ca bokk bu maandu waaye moom nee na fekke daal moo tax mën a cabax ca mbir ma moom it daa mel ni rocceeku na waaye roccoom googu mu rocceeku xam na capable waajeeg bañ wujju ak bañ ku ko ŋàññi ba tax maanaam sax soo meree génn sax dana la dawut boole la ak mareem dofom bi ndax mbay ñaa bopp mer na fi ay yoon mu boole ko mareem dof bi ak xaritu mareem ndax mareem daa am xarit boo xam ne Tunkara nee na yor na ay bagaasam léegi nag xarit boobu ak mareem ndeke xarit bi moom ci suuf lay suyee indo waaw day suyee indo di suyee indo di affiché indo di suyee kaboy ci suuf nag ci diilkat yi la bokk moom ci diilkat yi mais léegi tiitaange jooju daa law ci ñoom ñëpp nag dafa law ci ñoom ñëpp gis nga xaret Badar bi nga xamee ne war na noo xeex yàlla dafa xam ne suuf si nooy na tàng na en même temps pour dox fa day jafe yàlla wàccam ndox dalal xel ñi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloog yéefar yi nga xam ne kenn ku ci ne guddi googa nelaw nga ba nga xam ne jaxasoo nga ak sa soxna mu xëy taw ba nga xam ne dafa tooy xépp ñoom ñëpp ñu jug suuf si dëgër ñu mën ci rip toroxal yéefar yi xam ne danoo am ak dalu xel goo xam ne si ni maanaam junni bi jàkkaarloog ñetti téeméer ci misaal nga xam ne si ne ñetti téeméer ñoom danoo yàkkamti bët set ban jàkkaarloog junni bi noonu la mbir ma mel ni moom la wëlbatikoo nii ba nga xam ne tiitaange gi dafa law ci mboolem noon yi ni yéefar ya yahudiya waaw doomi Israël ya yu bon ñi mooy système bi nag système bi mboolem ko ci bokk ab yahud yàgg waa Israël gee nga xam ne si ne ña nga songu Gaza di leen ruuti tooke di rey liir ya di rey jigéen ña di yàq jumaaya ndax seenu mbon nga xam ne ñoom ñooñu boo leen dàqee ñoo lëkkaloo woon ak sarli ñoom ndax maanaam al kufru millatun wahida maanaam yéefar yépp benn diine lañ bokk ñoo bokk benn diine ñoo bokk benn ngëm-ngëm ñoo bokk benn xalaat kon waa APR yi ak ñi leen di jàppale ak seeni allié ñoom ñëpp ay sarli lañ ay faramason lañ ay góor jigéen lañ ñu bon lan waa xam nga cay jàpp tudd ab journaliste moo xam nga cay jàpp tudde sa bopp kilifa diine moo xam nga cay jàpp tudde sa bopp aw waykat moo xam nga di mbërum làmb moo xamit nag ngay maanaam communicateur traditionnel bu weole xale bu góor te communicateur traditionnel yi nag dëgg yàlla ñépp boo leen jàppee ay ndafa la ñoom ñu ngi ci système bi moom fu système ñëwee du leen fa bàyyi ñoo fekkee ma ci boole yam waaye waa RFM gi dañ na ñu nit kenn duñu dàq tiit man nag lu ñuy jéem a wàññe seen laab
ba bokk ci mbir mi ginnaaw ñoom lu leen fekke boole ñu na ca cabax nu ñuy wàññee seen laab ba bokk ci mbir mi man dana ma jaaxal ndax ñii mboolem réew mi ñoo ko yàq ku doon dëgëral ñoo doon joxe résultat yi ñoom ñoo yées sax RTS gii li muy bon ak li muy yées ndax suñ moomeel la waaye dañ ko foqat ci ñun RFM Futurs Médias E-Media man naa law sax ba D-Media ñoo yées RTS rajo organes yi ñoo yées RTS léegi nag ñoom fi mu ne ñi ngi wëlbatiku di wañ seen laab Walfadjri nag moom gàcca ngalaama ligne éditoriale bi ko si di tegoon wàccu ko am na nag ay doomi xaraam yu leen yu fa ruuxu waaw ñu mel ni Aline Sow moomee fa nekkoon ak ñeneen waaye ñooñu ñëpp xàmmee nañ leen démasqué nañ leen ba nga xam ne ci nervi yi lañ bokk nervi journaliste yi léegi nag ñoom nan la ñuy tourné ba delluwaat bokkaat ci société bi ni Adji Sarr génn ci société bi mënut a dund Amérique mënut a dund Italie mënut a dund France Adji Sarr mënut a dund Chine Adji Sarr mënut a dund biir Sénégal gam juddoo sax noonee ñu mel daanaka RFM gi ak organes yi noonu lañ mel parce que askan wi wóolutuñ leen ñoo ngi yenn siis yi nga xam ne si ne loo leen jox ni leen appliqué leen ko te jox leen 100 000 sax bu dee luy rey doomu aadama sax ñu def ko ndax ñàkk jom fàtte seenum jàng fàtte seenu waat fàtte seen bopp ndax almaktum nee na woon nit ki balaa baax sax tey njëkk xaritoog boppam gëm boppam ba noppi lu muy def mu doog koo def ndax nit bu gëmut boppam lu muy def du ko man léegi nag ñoom ña ngay changé seeni débat léegi ci décision juge di Sabassi nga xam ne moom fam yaroo la ah ku la yar foo nampe weenu koo nampe ah Cheikh Mouhidine Samba Diallo mooma yar ba feral ma kooku doo mën a def njuuj njaaj ndax alaysa allahu bi ahkamil hakimina jaa tax waaye ku la yar Aliou Ndiaye moo la nàmpal waaw dil loolu rek ngay man munoo def lu mu munut ndax faqidu bi shay'in la yoxti nit ki du mën a joxe lu mu amut waaw bukki nag ban koy laaj jigéen ju xam góor moom nekk fa di werante naan kii ween ya daanu na ni ngoone badaak kii taat yaa ngay yabari mel ne lu ruy bu dogak ndax bari na nu ñuy xàmmee góor jigéen ju ñam góor waaye bukki moom dana lool damay sonal ñu ne ko bukki nooy def bukki indi ku ëmb ba nekk ci juróom-ñeenteel bi weeram ni leen xool leen ko kii de yaakaar naa moom xam na ko ñu ne waaw kii kay gën di werante ne xam na ko noonu la mbir mi nekk waaye ñëpp a xam fi mu nekk nii nervi religieux yi moom ñëpp xam na leen ñëpp a xam nervi journaliste yi ñëpp a xam nervi communicateur traditionnel yi ñëpp a xam nag wax dëgg yàlla nervi yi nga xam ne ay mbër lañ ñëpp a xam nervi waykat yi waaw léegi nag ñoom ña ngay wëral waaye RFM gi man li ma wax sama benn waay démb ba mu ne dee leen diglu Daouda Mine ma ne ko groupe boobu mu ne ma ne ko lépp lu ca bokk dara baaxu ci moo E-Media ak D-Media amut lu fa bokk luy baax man na noo jaaxle nag tiit yàlla sànni ci seen xol yi ak tiit ak rëg-rëgi ba du nekkati boo ne leen ananga ñu ne nekkuma fi noo tudd ñu fàtte seen tur ndax tiit ndax yàlla dafa wax ci alquranul karim ne bu ma naree mbugal nit wala man nar ko teg musiba nit munta dox sama digganteeg musiba jooje ma ko bëgg a teg waaye mu ko naree defal xéewal it nit munta dox sama diggante xéewal ga ma koy defal wa in yamsaska allah
بدر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بغير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو غفور رحيم. tekki na nag amut kenn kuy lekk cheikh dara wala muy daaba wala muy man lu man di doon te lu teewul ne la ngay lekk yàllaa ko wëg yàllaay méngoo mbir ma ngay lekk. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi risquha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. kon Sonko bu naree nekk président journaliste yu booloo di ko xeex monte jigéen sànni ko ci kaw mi duul ne wiire lycée jël diine ji def ko mbalaan moo xam ne bukki bu sàngoo deru bëy nga loolu mënulu ko dara. ak dëgg dong mooy sax waxul jaaxal xaqu wa saahiqal baatil innal baatila kaana sahuuqa. al xaqu saabitun wa amal baatilun fa saahiqu. dëgg rekk mooy li nga xam ne mooy sax ndax dëgg dafa am koo xam ne dëgg ak njub dafa am solo ndax Sëñ Tuubaa mas na ne am ku mas na yërma téere bi alquranul karim ñu indi ko mën a ko jàngal waaye kooku ubbi daan ne bismillahi arrahmani irrahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi huddan mu ne ko taxawal tegal mu ubal mu ne ko tegal teg bu jekk mu teg bu jekk mu ne ko xoddan jooju nga wax mu ne ko téere bi muy bari lii rek la ci soxla lii rek yi ci des yëpp ay leeral ak ay junju ak i takk yoo xam ne borom bi am na ci yoo xam ne moom rek moo xam lam ca namm am na ci loo xam ne nag tafsirkat yi yàlla may na leen ñu xam ko waaye nag li coow li bari ci téere bi li muy yaatu li muy barkeel mu ne ko li muy baax li muy tedd kitaabun min karimin mukarrimin li habdin karimin lil qadimi yamiru rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi wa ashabuhu fil barri inna adur mu ne ko ki téere bi nga xam ne si ne man ba may dem ñu jiital ma prisonnier jiital ma moom laa àndaloon musuma tàqalikoog moom mukk moom alquranul karim xiraatuha kansi wa jaaxi wa hissati uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi li coow li bari man xaadim ñu ne ko mu ne lim coow li bari li ma yàlla may ci xéewal mi bari daraja jeeg kawe gi ma yàlla defal ci mboolem jaam ñi defal ma ngëneel loo xam ne ci mboolem jaam ñi maa ngi ko jële ca alquranul karim ba wàccoon ca sama sang ba waaw dana alquran rek laa am kansul kitaabu wal adid wal adab la jamhu fiddatun wala jamu saab mu ne alquran mi li coow li bari mu ne ko mu ne ko njub gii rek la ci yàlla soxla daana def bu bindee dara ba pare bind ca suuf wasalaamun ala man ittabi al huda kii am jàmm mooy kiy jubal mooy am jàmm sëñ bi daana wax lool kon nag boo tuddoo diine te jubaloo it bukki bu sàngoo deru bëy nga yàgg sag day sàggee ko ci kanamu àdduna te noonu nu ko raw lay sàggee ko yomal xiyaam ndax téere bi ni njëkk a jàng ci réew mi muy Laxdari lekk ci turu diine te mataloo ko tey da koy indi moo xam bu dee da ngay jàngale alxuraan ñu yëkkati ca ak fay jox la loolu lu dagan la lu jaadu la bu dee da ngay ku baax ubbi daara ñu yëkkati di la jox ngay dëgëral daara ya alxuraan ci law ngay sotti ci dënnu xale alxuraan loolu lawra bu dee ab imaam nga dañ laa war di fay sax nag am na réew yooyu dañuy fay imaam ba xel ma nekk fa imaam ak dawalkatu avion waruñoo stressé dawalkatu avion buy stressé musulin koo gis ndax bu stressé yéeg ñàkk dépasse wala courant bu mun tafay dóor avion ba ca kaw ñëpp faat waaw naka noonu it wax dëgg yàlla médecin bi opéré biir wërta stress takk der bi it bu stressé
fayunu ko fay gu ca war buy jàpp nit mën na koo jàpp muy nit waaye bu koy delloo si néew lay doon ñun suñuy takk der dañoo stressé ban doctrine leen ba nga xam ne comme ay bayima jàpp nit léegi muy dox ñu ray ko léegi du dara ci ñoom suñuy sage-femme da ngay gis jigéen ju ëmb ñëw ca ñoom war a faju toll ci diggante dund ak dee ndax matu daa garaaw ñu ne ko hey muñal ba ngay ñam daa neexoon loolu du formation bu baax te stressé da koy waral ab juge bu stressé du àtte dëgg juge bi yàllaa ko dimbale rek mu dajeeg sëriñ bu baax sëriñu tërbiye bu ko mën a tërbiye teg ko ci yoon ba ragal yàlla nga xam ne stress du am na nag ku ne woon man duma stress waaye stress yi ñëpp ko waaye stress yenn yu metti yi yooyu day tax sam liggéey doo ko matal nanga ko war a matale moo tax juge buñ ci ger rek nga def yëfi sal bu la journaliste boo xam ne sa big nga yor rek mel ni ma jàmbal fu ne la kaay fen nga fen mel ni caga boo xam ne daal pour ne la summil si tekkil sir bi nga tekki bu ne summil silib bi nga summi ah bu ne di nga maam summil istrin bi nga summi bu kooku amoo ngor amoo diine yow su big ba lay dunde di ca fen waaw pourtant ku yor bigam di bind di fen kooku big la yor ki yor xalimaam di bind ay kaamil di ko jaay kooku big la yor waaye ñaari big yaa bokkut journaliste bi dul ni ma jàmbal di ko lekk ba ñuul kuk loolu réew moom am réew ma yàqoon waaw léegi nag am réew moom jikko yu rafet a koy yor bu jikko yu rafet yi jeexee dara desut na ko Sidi daan waxe innamal umamul axlaaqu ma baqir wa in qumo sahabat axlaaquhum sahabu am réew jikko yu tedd ca fa de ay jikko yu tedd koy gunge jikko yu tedd ndafa nag dafa ñëw def loolee alquran waxoon innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha loolu maanaam ñoo xam ne buñ xasee dugg ci dëkk kuréel yoo xam ne buñ duggee ci dëkk fekk ña gënoon a tedd wajahala ala ahisatan ahasilla wa kasalika yafhaluun ña gënoon a tedd lenuy jël maate leen jël ña gënoon a tedd di kenn xamu leen baaxunu seenu juddu rafetu ñu teg leen ci kaw ñëpp léegi nag moo tax analyse kat yi may gis ñuy génn seen xar kanam yu bon yi léegi ña ngay jéem a dëgëral verdict boobu jërul dëgëral yàllaa ko dëgëral donte ña ngi koy jéem a bañ ndafa pexe bu ne ma ngi koy jéem a def ci njuuj njaajam ndax nee na woon bàyyi na njuuj njaaj te njuuj njaaji njafa man li ma jaaxal daa am ñum ca àndal ànd na ci Aliou Njaay daam gaas Mor Baawa Antu Njaay Bas Njaay Mbay Silla ñoom ñëpp ci njuuj njaaj yi lañ bokk lis ci mën a wax daal xam naa ne lii la li ci des ndax xel a koy mottali kiy wax amut xam-xam xamut dara ni xam-xamam gàtte ni la ay jéegom gàtte ay atamit noonu la néewi waaye dëgg dong nga ko ñor nag li muy bon bon dëgg dong nga ko ñor ak nu réew ma baaxe waxu ci pour jubloo xas kenn waaye li am tan gis ko ci penc mi loolu la ñuy wax ñun waaw loolu daal lañ fas yéene di ca wax ak dëgg na kun ci ray boo faatoo dem àjjana kun ci xooqatalit jërul ngay tiit yónnent bi ak dëgg lañ ko xooqataloon ba génne ko Màkka jëme ko Madinatu Munawwara Sëñ Tuubaa ak dëgg lañ ko xooqatale woon ba jàpp yóbbu indi ko résidence surveillée njëriñam fukki at ak juróom ba nim génne àdduna ci dëgg dong lañ ko xooqataloon deful dara Cheikh Omar Fouti ci dëgg Maba Jaxu Ba ci dëgg la daanu Mamadou Lamine Daraame ci dëgg lañ dagg baat ba kon ak dëgg moom ku ànd ak dëgg moom bay ba nga xam ne yow mii bay ba nga sant yàlla ndax dëgg yàlla xéewalewu ko ñëpp xéewalewu ko waa RFM kat ak dëgg xéewalewu ko waa RFM ak dëgg xéewalewu ko siis yu jeng yi
ak dëgg xéewalewu ko Aliou Ndiaye xéewalewu ko Dame Gaas xéewalewu ko Mor Baawa xéewalewu ko Bas Ndiaye xéewalewu ko Mbay Silla kon man mu bon mi bu ma ci yàlla xéewalee tuuti rek war naa ko sant yàlla waaye man lii may gis nii débat yaa ngay soppeeku